salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppi yeeg am di jàmm yi am nañu mbég mu rëy sax ñëwaat fii tey jii séddoowaat ak yéen beneen jukki si suñu weeru linjil maanaam fas yéene si weer wi séddoo ak yéen linjil li yàlla wax si Insa almasi bi li Insa moom si boppam wax si moom waaye li yonent yàlla yi waxoon si moom laataa mu doon ñëw ak la nitu jamono wax si moom. kon si jukki bi ñu weesu gisoon nañ ne Insa noot na àddina te mu ngi wax ak ay taalibeem te donte ni mu doon wax sax matagul woon si jamono jooju mais mu la doon waajal te ni mu ko waxee nii dama leen koy wax ngir bu accès ngeen mën a xam ne waxoon naa ngeen mën a fàttaliku la ma leen waxoon ndaxte bu ñu gisee li ci topp dinañu gis ne Insa doon wax si faatu gi mu naroon faatu si lu yàggatul dara. kon su ngeen amee ay laaj ngir bëgg gën a xóotal ngir xëy na am na lu si leerul kenn ku nekk si yéen ak la mu bëgg laajte mën ngeen ñu bind nu ngeen koy defee saa su nekk si WhatsApp wala ngeen bind ñu message wala ngeen def ko si commentaire te dinañ leen si indil ay tontu. kon ma wéyal si suñu jukki si linjil saar fukk ak juróom-ñaar li Yeesu wax mu ne bi mu waxee loolu lépp ba noppi Yeesu dafa xool si kaw ne jàkk asamaan si ñaan ne bàyyi waxtu wi tax ma ñëw si àddina si ak si na feeñalal ndamu doom ji ngir moom itamit mën a feeñal sa ndam ndax jox nga ma sañ-sañ si bépp mbindeef ma may ko dund gu dul jeex sañ-sañ bépp si bépp mbindeef dund gu dul jeex gi nga ma dénk dund gu dul jeex gi nag mooy ñu xam la yow jenn yàlla ji te ñu xam it ki nga yónni mooy almasi wane naa sa ndam si àddina ndax li ma matal liggéey bi nga ma santoon léegi nag bàyyi si sa teewaay feeñalal si man ndam li ma amoon sa wet laata àddina di sosu. kon ma taxaw fi tuuti ñu gisaat njàngale mi Insa wax ñaan gi mu ñaanal ay taal bi mais wax yi dooley kàddu yi si li mujj mu ni si sa wet mu ni feeñalal si man ndam li ma amoon si sa wet laata àddina di sosu. kon lu xóot la kan mooy Insa dëgg-dëgg boo ci amee ay laaj boo ci bëggee gën a am ay tontu mën nga ñu bind ni ñu ko waxee te dinañ la indil ay tontu. mu wax ne ndax jox nga ma sañ-sañ si bépp mbindeef ngir may dund gu dul jeex ñi nga ma ko dénkee. yàlla jox na ko sañ-sañ ngir képp ku ko gëm mu may ko dund gu dul jeex te dund gu dul jeex googu mooy ñu xam la yow jenn yàlla ju wóor ji am te ñu xam it ki nga yónni muy almasi bi kon am te ñu xam it ki nga yónni muy almasi bi kon mu leer pour muy leer ma taxaw du ma ci sax taxaw lu yàgg waaye dama bëgg rek fàttaliwaat suñuy mbokk wala même sax si ñun si suñu biir ay taalibe Insa am na ñu mënul comprendre wax yooyu kërante ni jenn yàlla dong moo am te jenn yàlla ju dong moom la ñu gëm te moom la ñuy topp te Insa firndeelaat ko fii waaye lan la ñuy wax dëgg-dëgg kan mooy Insa kàddu yàlla te kàddu yàlla mu ngi si yàlla kàddu yàlla yàlla la mu nekk wax yu xóot xëy na sax si dégg-dégg ni du neex a comprendre mais daal li may wax rek mooy su ngeen si bëggee gën a waxtaan ubbeeku nañu vraiment ngir waxtaan si ak képp ku mu mënti doon ngir leeral ngir gindiku waaye itamit ngir nit ñi gën a xam ñi nga xam ne ñooy taalibe Insa yi li ñuy wax fu mu nekk ak lan la ñuy waxee fan la ñuy waxee dëgg-dëgg waxuñu si yaram waxuñu si yàpp waxuñu si nëfsu mais li ñuy wax dëgg-dëgg lan la. kon ñu wéyal dinañu déglu seen ay laaj ngir indi leen si ay tontu waaye ñu wéyal. Insa wax ne xamal naa sa tur nit ña te si àddina te dénk ma leen bokk nañu si yow nga dénk ma leen te sàmm nañu say kàddu xam nañu léegi ne loo ma joxaan si yow la jóge ndax xamal naa leen kàddu yi nga ma jox te nangu nañu ko wóor na leen ne si yow laa jóge te gëm nañu ne yaa ma yónni
mu ni xamal naa leen say kàddu te nangu nañu ko. taalibe yi xamal na leen Isa xamal na leen kàddu yàlla te nangu nañu ko. ñoom laay ñaanal ñaanaluma waa àddina waaye maa ngi ñaanal ñi nga ma dénk. mu teg ne ndax ci yow lañu bokk. lu ma am yaa ko moom te loo am maa ko moom te ñoom ñoo feeñal sama ndam. nekkatuma ci àddina waaye ñoom ñu ngi ci man. ci yow laa jëm baay bu sell bi. sàmm leen ci sa dooley tur woowu nga ma jox ngir ñu nekk benn ni ñu nekkee benn man ak yow. bi ma nekkee ak ñoom daan naa leen sàmm ci sa dooley tur wi nga ma jox. wattu naa leen ba kenn ci ñoom sànkuwul lu dul kiy aji réer ji ngir li bind mi waxoon am. waaye léegi nag maa ngi ñibbi jëm ci yow te maa ngi wax ni ci bi may nekk ci àddina ngir ñu fees ak sa mbég. jottali naa leen say kàddu te àddina bañ leen ndax li ñu mel ni man bañ a bokk ci àddina soosu. ñaanuma nga jël leen àddina waaye nga yiir leen ci iblis. dañoo mel ni man bokkuñu ci àddina. samp leen ci dëgg ngir ñu sell. sa kàddu mooy dëgg. ni nga ma yónnee àddina noonu laa leen yónnee ci nit ñi. sellal naa sama bopp ngir ñoom ngir ñu samp ci dëgg te sell. mu nekk kàddu yu am solo itamit yu mat a taxaw bàyyi xel. liñ ci mën a wax bari na waaye ni ma koy waxee ku ci nekk ci yéen ak fa ka xelam sànni. kon su ci bëggee am ay leeral su ngeen bëggee am ay leeral mën ngeen ñu yónnee seen ay laaj te dinañ leen tontu si ni ngeen ko bëggee. vocal bu ngeen ñu envoyé suñu numéro WhatsApp wala ngeen bind ñu message wala ngeen def ko ci commentaire yi. waaye ñu gis fii dëgg-dëgg li Isa wax mu ni nekkuma ci àddina waaye ñoom ñu ngi ci àddina. man ci yow laa jëm baay bu sell bi. sàmm leen sa doole tur woowu nga ma jox ngir ñu nekk benn ni ñu nekkee benn man ak yow. mu wax ne sàmm na taalibe yi ba kenn sànkuwu ci ñi ko baay bi jox. loolu kenn nga xamante ni moo doon wor moo naroon réer ngir li mbind mi waxoon am. loolu tamit nekk lu am solo ndaxte mbind mi waxoon na ko lu toll ak lu ëpp juróom-ñaar téeméeri at laata ki nga xam ne moom moo wor Isa moom moo ko jaay moom moo dem ci kilifa diine yi ñi bëggoon rey Isa wax leen fan la Isa nekk ñu jox ko xaalis ak la ca topp yépp mbind mu sell mi waxoon na ko lu ëpp juróom-ñaar téeméeri at balaa Isa doon juddu balaa sax mbir yi doon am. mu waxaat ne samp leen ci dëgg ngir ñu sell. sampal taalibe Isa yi yàlla Isa ñaan leen ñu samp ci dëgg ngir ñu sell. kon dëgg moom mooy sellal. sa kàddu mooy dëgg. kàddu yàlla mooy dëgg te Isa mooy kàddu yàlla. bu ngeen déggee fu Isa waxee ni man maay yoon wi maay dëgg gi te maay dund gi. man maay dëgg gi mooy kàddu yàlla mooy dund gi ndaxte mooy kàddu yàlla. kon mu nekk lu am solo. samp leen ci dëgg ngir ñu sell. sa kàddu mooy dëggu. ni nga ma yónnee àddina yónni naa leen ñoom itamit ci nit ñi. Isa yónni ay taalibeem ci nit ñi ngir ñu séddoo ak ñoom xabaar bu baax bi. du rek wax nit ñi waaye wan nit ñi mbëggeel wan nit ñi yërmande wan nit ñi suufeel gi nekkoon ci Isa ba tax na mën nañ koy seede léegi-léegi ci taalibe Isa yi. sellal naa sama bopp ngir ñoom ngir ñu samp ci dëgg te sell. loolu mooy woote bi Isa woo ngir képp kuy taalibeem dafa war a sell te samp ci dëgg. kon dama taxaw ci rek tuuti ngir wane dëgg-dëgg kan mooy taalibe Isa. nit ñi wootee taalibe Isa ci àdduna bi bari nañ. ça veut dire ñi nga xam ne ñuy woowee seen bopp ay chrétien li tax ñun ñuy faral sax di wax ni ay taalibe Isa di yem foofu pour nit ñi mën a ràññee dëgg-dëgg li ñu bëgg wax. ndaxte ñi koy woote bari nañ waaye ñi ko nekk dëgg-dëgg bëriwuñu ndax nee na sellal naa sama bopp ngir ñoom ngir ñu samp ci dëgg te sell. kon loolu la Isa def ngir ay taalibeem dañoo war a samp ci dëgg sax ci dëgg te sell. kon yenn yi ko koy def mën nañu jàpp ni bokkuloo taalibe xamuloo ko sax gisuloo ko. waaye ma wéyee rek te di xaar seen laaj mu ni
ñaanalu ma leen ñoom rek waaye itamit ñi may gëmi ji ëllëg ndax seeni waxi taalibe yooyu ñi nga xam ne moom la Insa yónni si seen ay wax nit ñi gëm Insa dafa leen doon ñaanal damay ñaan ngir ñépp doon benn Baay na ñooñu nekk benn si ñun ni nga nekkee si man te ma nekk ko si yow nañu ànd ba àddina gëm ne yaa ma yónni boole naa leen si ndam li nga ma sol ngir ñu àndanoo ni ñu àndee man ak yow man si ñoom yow itamit si man ngir ñu gën a ànd nekk benn ba àddina xam ne yaa ma yónni xam ne bëgg naa leen ñi nga ma bëggee Baay bëgg naa ñi nga ma dénk nekk ak man fa ma jëm ngir ñu gis sama ndam li nga ma sol ndaxte bëgg nga ma laata àddina di sosu Baay yow ku jukki waa àddina xamuñu la waaye man xam naa la te ñii xam nañu ne yaa ma yónni xamal naa leen sa tur te dinaa ko gën a xamle ngir mbëggeel gi nga am si man nekk si ñoom te man it ma nekk si ñoom kon gis nañu lii la Insa wax waaye mu am solo saa soo déggee lu Insa jàngale da ngay gis dëgg-dëgg xóotaay li mu doon wax ñu gis li nga xam ne moom la ñaanal ñi nga xam ne dañ koy gëmi ji ëllëg mu nekk lu am solo waaye lii di itamit loo xam ne mën nañ si wekk dëgg-dëgg suñu yaakaar ni ki ay taalibe te Insa wax ko mu ni boole naa leen si ndam li nga ma sol taalibe yi ñii ay taalibeem dëgg mu ni ñii sama ay taalibe boole naa leen si ndam li nga ma sol ngir ñu àndandoo ni ñu àndee man ak yow mu nekk itamit lu am solo Baay bëgg naa ñi nga ma dénk nekk ak man fa ma jëm te loolu la Insa wax itamit gisoon nañ ko si saar yi weesu fa ma jëm xam ngeen yoon wi daa ngi dem waajal leen bërëb tuuti ma des waatee jël si leen ba fa ma nekk ngeen nekk fa yéen itamit loolu la Insa wax te moom la waxaat fii Baay bëgg naa ñi nga ma dénk nekk ak man fa ma jëm ngir ñu mën a gis sama ndam parce que gisaguñu ndam li nga ma sol ndax bëgg nga ma laata àddina di sosu mu nekk lu am solo lu am solo lu Insa wax te lii yëpp mën nañ ko gis si waxi yonent yàlla Daawuda Suleymaan Muusa yonent yàlla yooyu yëpp ñëwoon laata Insa doon ñëw waxoon nañu si ki nga xam ne moom mooy almasi bi ak fa mu cosaanoo ak moom mooy kan dëgg-dëgg kon mbokk yi xarit yi am di jàmm yeeg soppe yi seen surga Malick Diop fii laay yem tey si suñu jukki si weeru Injiil di waxaat ni dëgg-dëgg dinañu kontaan nañu lool si ni ngeen ñu yëgee si li ngeen di indi seeni laaj ak mbekk si di si indi ay tontu di leen ñaanal yàlla jàmm defal leen jàmm defal ñu jàmm def jàmm fii si suñu réew mi may ñu am nopp yuy dégg te jëfee li nga xam ne dëgg-dëgg moom la ñu yàlla di sant di leen wax jërë ngeen jëf ba beneen yoon si beneen jukki si suñu yaakaar suñu émission suñu yaakaar si weeru Injiil jërë yàlla sàmm barkeel